Assalamu alaikum wa rahmatullah. Je m'appelle Mame Diarra Bousso Dieng, j'habite à Guédiawaye. J'ai intégré le Daara Mame Diarra de Porokhane en 2005. J'avais 6 ans. À l'époque, tout le monde disait à ma famille qu'elle prenait trop de risques d'envoyer une petite fille si loin. Alhamdulillah, nous nous sommes toujours sentis chez nous au Daara Mame Diarra de Porokhane. jugal sëriñ jak ka njaay nga abbi ak paan ne waame waa taw ku nekk fëx di taataan jugal sëriñ jak ka njaay nga abbi ak paan ne waame waa taw ku nekk fëx di taataan du yël bare mbat la gaawtu sotti sa baaj bu baaj bi feesee nga woo ku mar mu ñëw naan ku mar ñëwal baaju tagg jaarala tiim ku xas dëtam yàlla may ko yiwu baawaan jigéen ju man góor ci topp yàlla jaangi jigéen ju ub lam bi diine jàggi leen daan négul ba bi jaaw di sooga sàkku jiw yiw ci ak ndawam lan ko bàkke ñàkki caaxaan galoore gan gi mu teeru gong njëkkante ku neene woon fii wajot ci giile kiimaan xalaas ña doon wër ku mel ne yow dañoo sooy nekkun la booleel mu tuuti niw melentaan ku teel a am jom nga teel a dal ci baasiin ku teel a mokkal nga teel a jekku xuraan mësoo defu njom be sankuloo sa ak ndaw demoo ca ngonnal ya ñuy jëwee kareetaan lu jiitu ngay dem fa néegi mbàkke sang mbaax la ñépp daa coow fa seen jataayi waxtaan gannaaw ba ngay waaja dem fa kër sëriñ moor nga waat ne may andi ki yilif si soo daan nga dem bawal yokku ceere dolli cam ñeex tojaat tabax taaxi mbax ku nekk ñeetaan liggéey nga foofee lu nit deful ci dunyaa ba tax nga raw gaat du ndam nga ñaay la jaaxaan fajar nga daa jug balaa ganaar koriko nga setal taal sa ndekki waaxurootaan bu nit ñi daa tëdd bay xarang nga daa naaf jëlub kurus tut du yàlla dolli koo ñaan taxan boyal soq rooti sumbi jim póot seral sa nday kër ko mar sonal mu ñëw naan fuppal yaratta ba ñëw nga sipp cam soow njaral sa waa kër njaral ña ñëw di xaaraan sa ay bu yegg saa njaboot gëbég di reetaan fégal ga ñuy jooy sa ay gu jeega ndeysaan nga jël sëriñ moor sa sang def ko nib buur di ab dagam sox na jaara yaa di kimtaan du xollu naw leem ya am du wujje cim koom du ñàkk lëf ñànki mbaa mu wër di ñeetaan sa tawte boobee ca sàkketu sëriñ moor wa moo waral tey sa doom di jantu bii daan fanaan ci ab taw melax ya dënnu yey riir te seelu woo ngir ndigal la yaa di ndaanaan nga xotti ko daay ya faste yeewe ko baak ca teen ba ngir nit ña daa fa ñëw di rootaan di jaay sa takkaay yëjël ko jox sëriñ moor ku wax la soxlaam nga waaxu dajji kondaan ba matt ñàkkee nga yebbi sër ya xar gaal nga xam bekob taal kafeel sa gan ya ñuy naan sa gaal ga moo meñ ñi lob bi réew mi ak gaas yi ñuy dibee ak di toggi laaxi caaxaan sa pay goray gée di nekk yaayu xaadim borom jumaay géej gi mbàkke yàgg naa daan sa dooma tër noo ni yàlla sóob ci lislaam sa dooma tër noo ni yàlla sóob ci lislaam sa dooma tër noo ni yàlla sóob ci lislaam dugul ko nag moom motooru diine jey paan sa dooma fal lamp baayu góor ñi nam faal falaale xiisa tofal ca jéeri waa daan sa dooma man kun ko tëkkalil ci dunyaa sa dooma man kun ko tëkkalil ci dunyaa gisun moroomam ku weddi laaji mbaaxaan sa ndam yu rëy yi xajul ci way baneen yoon dinaa ñëwaat ndéem lu soob la buur bi raxmaan sa yarkanoo bax rubaa ngi noonu peeseel ba xam li lay yoon wi am damay ku saaraan